Hey, hello guys, ladies and gentlemen. Welcome to our channel English in Wolof SN. Gars yi dala leen jàmm ci chaîne bi di jàngale anglais mu tudd anglais en wolof. Tey nag leçon bi di ñëw ci li ñuy wax vocabulaire maanaam xam ay mots ci anglais jël ay mots wax ko benn bu nekk nañ ko waxee ci anglais ci ay wolof leer nañ dina ñaan nag ngeen seetaan vidéo ba mu jeex ndax ngeen mën cee jëlee ay mots yu bari incha allah. waaw kon gars yi comme ni nga ko waxee woon ci introduction rek kon léegi dañuy ñëw ci li ñuy wax les expressions courantes maanaam wax yi nga xamante ni si da nga koy mënoo xëy soobu ngoon doo ko dégg maanaam dafa siiw daal yi gën a siiw dañu leen indil benn par benn ñoo xam ne ni ñu koy waxee ci anglais ni ñu koy waxee ci anglais ak waaye tamit indil leen ko ci wolof yu leer nañ incha allah rabbi. kon ay vocabulaire bu ñëwee ci vocabulaire expression bi ñu njëkk a indi mooy help me maanaam dimbali ma I can't help you mooy mënuma laa dimbali wala I can help you mën naa laa dimbali ba tey mës na ko wax. beneen bi mooy do you need something mooy ndax amoo loo soxla wala ndax dangaa soxla dara do you need something ndax dangaa soxla dara. beneen bi topp moom mooy I don't know mooy xamuma. beneen bi topp mooy what are you doing mooy lan nga nekk di def nii. beneen bi toppaat moom moo nekkoon what is your job mooy lan ngay liggéey mooy lan mooy sa liggéey. beneen bi toppaat moom moo nekkoon I am a trader moom mooy man ab commerçant la bu fekkee ne commerçant la bu fekkee ne leneen nga tamit nga ne ko leneen la waaw. comme par exemple nag I am a student moom mooy man élève la wala étudiant la ça dépend rek. mu ne where do you live moom mooy fan nga dëkk. I wish mooy dama bëgg je souhaite quoi dama bëgg. I don't think so moom mooy yaakaaruma ko de loolu de yaakaaruma ko comme nit wax na dara nga ne ko yaakaaruma ko de moom mooy I don't think so yaakaaruma ko wala xalaatuma ko. one moment wala 1 minute benn la rek moom mooy un instant xaaral tuuti rek don't get angry moom mooy bul mer. where do you come from mooy fan nga jugee boobu teg fan nga dëkk nag fan nga jugee waaw mën naa jugee ab dëkk ñu ci beneen dëkk ñu laaj na la where do you come from mooy fan nga jugee ñëw fii. beneen bi toppaat na moo nekkoon do you have money ndax am nga xaalis beneen bi toppaat na moo nekkoon I have no money
have no money mu am ma dara ci xaalis instant bi mu nekk nii am ma dara ci xaalis kon beneen bi topp mooy how old are you moom mooy ñaata at nga am kon ni ñëwaat beneen bi topp moo nekkoon what is your family name mooy lan mooy sa santu famille maanaam yow naka nga sant nga ne ko Njaay Jóob Sekk extra lu mu mën doon baax kon beneen bi ci topp moom moo nekkoon te mu nekk bu mujj bi insha allah moom moo nekk we stop here today mooy tey fii la ñuy yem kon bu ko defee ñu yem fii rek insha allah rabbi beneen yoon ndax dañuy bañ vidéo bi guddi trop bu ko defee insha allah rabbi ngeen partagé vidéo bi like ko fekkee ne neex na la te nga abonné wu ci chaîne bi fekkee ne abonné ko dina ñaan na yéen jàmm bi ñëpp insha allah jaa ngeen jëf